أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين. سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ظاهر دا وتمكين. أحبائي أعزائي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبك جلدي مبك جتايبي نيغلي نوي سي كادو يي غنا تات مي بات بو خامني امونا باركي امونا يرمندي دال نكو بروبي سبحانه وتعالى واتي سي يين دي جيتال تي نيوي ميم كليب يي يالا جيتال تي بير مبولو مي نداخ بارينا ay jamiyat yu fi tew xajna munu ñu ko lim ben par ben ndax deg nañu seen yëngu yëngu xam nañu itam seen yëngu yëngu diko rafetlu yalla nako yalla barkel kan ku ci nek rek kër bi la yalla jox ñi ngi yëkëti ñu yobu tol non wala bu ko ëpp di la ko jox buñu soñon ku ne ku tew ci jotaay bi danañu jaar ci turam jaar ci aw santam jaar ci lamuy yëngu ndokkel ko ci ñaanal ko ci waaye nag yàlla xam na kon ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen dalal ci barab bi muy madrasa wala daara shamsul huda nga xam ne ki ko jiite muy Mohamadul Bashir duñu ñaar benn la comme ni mu ko waxee moom waaye li ñu njëkkee def rek mooy sant yàlla d' abord comme ni mu ko ubbee ndax xale bii benn la ci bàyyam bi mu tollee ci jàng dama koo jël yóbbu sama ko sama école maanaam xale la nekk am 3 ans mu yóbbu ko ci jardin mu def ci ñaari at école tijji octobre xam nga dañuy bëri liggéey ma woote ci kër ga moom mii mu ne ma papa sama moroom yëpp jàng nañ man dong maa fi des mu ne ko mu ñëwal ma put maa ngi ñëw muy novembre 2018 ma jëlee ko ci daara indi ko fa muy liggéey ci Paleen Mafal muy def safu awal muy CI la ma ko doon dawale daara gannaaw moom góor la te doyewuma ko dara lu may xam-xam kese jàng rek laa bëgg ci moom te nii ma gisee nii ñu koy toppatoo nii ci kër gi nii boo sàkkanut su ma seetaanee fu muy mujj du baax kon naa ko jël yóbbu ko ca daara ja fa ma ne ba ma ko fa yóbboo la ma doon daw sama kër gis lu gën a pire loolu neng-nengal gi bari lool ma ne lii baaxut sana driasé bi jeex mu def compo premier compo deuxième compo en moyenne 11 mën a passé classe ma ne man daal dama koy fekk am naa suma benn xarit ku ñu wax Ibrahima Thiam di yëngu ci wàllu daara nekk fële ci côté Thiès ma waxtaan ak moom mu ne ma mën na fa ne man laaj ko ijraati nan lay demee ñu waxtaan ba juboo ba déggoo ma ñëw ci kër gi bi école di tijji ma ne yaayam waajal ko bagage am ñu defaral ko ay bagage am yëpp ma soog a jël sama téléphone woo Mohamadul Bashir ne ko de Babacar de maa ngi koy yóbbu mu ne ma foo ko yóbbu ma ne ko de sama benn xarit laa ko bëgg a jox fële ci Thiès koo xam ne dafa yor internat waxtaan nañu de ba déggoo mu ne ma bu fekkente ne Babacar day dem ci beneen daara bàyyi sama daara kon bi yoboo mën naa tëj daara ji dama koy tëj mu ne ko déet mu ne ma man ba may jàng déglu lu baax li ma bëgg a wax taxawaay bi nga am ci alquran nee na moom ba may jàng benn yéene la amoon yéene bi mooy ñaan yàlla jàng ba am xam-xam jàngal njabootam maanaam yéene ñaan yàlla jàng ba am xam-xam balaa jàngal kenn mu jàngal njabootam te njabootam jàpp naa ne sama doom jiitu ci bu fekkente nag nee ma yéen bu ngeen amee seen njaboot jox keneen kon man mën na maa tëj daara ji dem defi leneen mu ne ko bu dee man la kon doo tëj daara ji maa ngi lay indil Babacar léegi
kérok bima ko indi fi du badianam du yaayam du sama ma du sama yaay man muy mama xale bi kenn kudul digënté man ak Mohamed Bachir ño xamna na Babacar mi ngi joggé daara di ñew kérok bima ñëwé mëno papa fi lay jàngé mëno ko fi da ngay jàngé ma génné sax jox génné ben muallimul qiraa jox bobu la ko ko ci xalé musuma wa Mohamed Bachir nako na Babacar num def musuma fay ñew itam ak fan yima fi def di jema nat du jema xol nan la ko Mohamedul Bachir yoré li jënti wu ma lool bu daara ji Moussa ne yëngu itam xalé yi bu ñu nek fi mu tedd duma fi jox ndax toujours damay bëgg nit ki suy liggéey mu am xurriya tamma ci limi def nonu lay diriger nonu lay yoré école fukki jangale kat ak juroom ñet ñu ngi sama école te man may seen kilifa mais duma ci sonal kenn mais luma gis nak japp na li jagul dana am yoonu ma jaar ba wax la ko do ko xam bo ñi nga xam no mudir kat neena nangam ak nangam nga jaar ci yoon wo kon yeen ñu amu ñu seen fay liñ mëna def moy ñaanal leen parce que liggey bi ngeen liggey rew mi ngeen liggey defarat al mujtama al senegali mo len taxa jog parce que xam ngeen ne mujtama bi li ci dugg diko yaq dara man ta nek safarul alquran ñu dakaro lañ jangé man dakaro gi grand bi la jangé 82 la wacc alquran fi ci grand f man koy waxtane legi ben mbokk fi monako ñun dara di nekkon buñu mësana genn di yalwaani fu ne war nañ ko mais buñu mësana dajé talibé ben mu nek ab tukul wara mu nek ab sérer tay nak jamono mo dem ba indi tatawurati am muy développement yi am changement yi am ci jamono daara ñew def ci walam wone ay preuve tax Sénégal li fi mekkol ci alquran ken xamul num toll te lolu grâce à vous yeen ñi la yeen ñi muy ar daara muy serigne daara yi muy ñepp rek ño xamne ñu ci kurelu daara yi di yëngu ken ku ci nek at bu nek da nga genn ben fiya bo xamne li ci mekkol alquran ken xamul num toll kon gatché ngalama yeen dañ leen wara ñaanal parce que li ngeen di def yeen ben ay rek ngeen jëfëndiko moy kullu hizbin bima ladayhim farihun ko ci gis bu gisé morom ma day jëfëne bopam la gis jël lepp tek ci biti ngeen andu dan ben lolu nak ñun sunu mbekté la ni ngeen jappé Mohamedul Bachir ñun xam nañ ko lolu ñi ngi leen ci gëna encourager ñi ngi leen ci gëna encourager mom waxna sama digënté ak mom yobul na ko kad ibrahim ndiegen imam ma sha Allah ñu koy sant bu baax waye ñun man bi may joge ci daara ci kër gi di jàngé awma sax 4 ans yu mat nim ko waxe non la démé bi may ñibisi bobu mom dem na daara man suma ma sa nek ci daara ji suma ay buñu ma sa xewlo lu melni conférence sama zumala yi ma nek sen yaay ñew sen nijaay yi ñew sen mag ñi man duma gis kenn ki ma tuddee kii baaba mii ki ma ko tuddee yaayam moo nekkoon sama yaayu daara boo demee kërëm sama turandoo ma nga fa yaayam moo doon ñëw taxaw taxawaayu ndey lu xale yi sol ma sol ko te moo koy xotti baaba moomu maag moom ñu bëgg benn mbubb te lu ma ko ci wax loolu ja def su ma ne ko teg ci suuf kenn du ko dégg loolu nag dañ koy gërëmee al marhum sunu waajur muy tax suñu ngañ gee ndax noonu la ñu yare daf ñu daan wax ne bala maa xam ne maag yéen ñoo ne ñooyem jikko ni ma leen def ngeen def ko seeni doom mu ne balaa xam ne su papa daan wax ne bala maa xam ne maag yéen ñoo bokk jikko ñooyem benn jikko ni ma leen def ngeen def ko seen doom maanaam jur sa doom jël yóbbu ca daara ja ay jigéenam ay rakkam ay magam di lu ne ñu wax melu ko amul njaboot sa njaboot di ngay yóbbu ci daara ji xanaa yow da ngaa xamul li xew bàyyi xale yi ngay tung rànkeel mu ne bis bu ñu màggee dañuy ànd ak seen i morom te macha allah kaddu googu tey jii mën nañu ànd ak suñu morom dem fu nekk loolu nag moo ñu dal ci njaboot kii nekkul moo njëg a mokkal ci njaboot gi bàyyi bi ko jàngee muy Mohamedul Bachir mii moo njëg a mokkal ci njaboot gi mu jàngal ay doomam taawam ñaari taawam ñu mokkal tey kii mën naa ne mooy ñetteel wala ñeenteel tey damay wax ne njabootu tafsir ngañ suñ bu ñu neexoon ñun
ñu dajalé suñu ay jigéen yi nga xamné mom la tafsir ngañ jur jox leen kamil ñom ñu waccal kamil sen bay ay jigéen kessé ken du leen rax suñu neexon ñun goor yi nga xamné ñom la tafsir ngañ jur suñu neexon ñun doomi ñu tok jël kamil tass ko suñu bir ñaanal suñu wajur mën nañ ko ñun kessé suñu neexon itam mën nañu jël seeti tafsir ngañ yu goor yi jox leen mën nañu jël seeti tafsir ngañ yu jigéen yi jox leen lolo nak ak mbax lolo ku ci yalla bolé sante yalla rek nga mëna def tax toujours dama wax né doon julit chance la nit ki mëna gor gor lu ci lu neex mbax ku nek ta yalla du def ci mom mu am chance nek ab julit kon ñun buñu amé chance doon julit jang alquran xam ñu am ñuko mokal ta mokal alquran amna ko ko walé ci khususiyé la ci khususiyé ci la bok nekul sa gor goru rek deug la da nga gor goru le mais khususiyé bo mo tax damay wax na jang mokal alquran dem mak ñaar ñi khususiyé ku yalla wo do dem mak nit ki ñak na amu dara dem mak nit ki barel na te mën ta dem lutax yalla wo alquran itam nit gor goru na ba son pour jëm ko mokal munu ko ndax lan yalla limuko bok joxoñu ko ci mëna mokal alquran kon nak sante yalla tay alhamdullilah rabbil alamin bi yalla defé tay suñu njabot kenn ci suñu njabot mokal alquran diko gëreëmé bu baax ki ko don jangal muy seigne mohammedul bashir taxawaye waxna ko légui néna len bu ngeen bëggé jëngal rawanam da ngeen tuddu alquran ci kanamam bu ngeen tuddé alquran wala ngeen tuddé daara ci kanamam da ngeen jëngal rawanam ndox lolul mo koy dundal xamut lenen nak munut lenen waxna ko lenak bobu gon def lenen do ko man ndax sa ciir yi sax mu wanewu yow da nga da ka an ko khulikta li ahli dara faqat mi ngi ni dama koy wax gudeg bu jek suba ngol kon yalla yalla samuko yalla yalla deugar ko man lima sedde lepp ci mom la ne ci mom xalna daf may sogn rek daf may sogn ñu gëna yok taxaway bi ñun itam man itam ma ngi ñaan mbolo mi ñu ñaanal mako yalla mu baña am ben fak am baña am ben ndox yeen itam sédé yi ngeen def ci mom ci yeen la né ndax man dama fi ñew dañu dajé ci ay jotaay daf ma leni wax kon mbax gogou ndax olof mo né lu dag lu nek morom lay séti kon mbax gogou ci yeen la nek kon nonu ngeen and ak ci mbax and ta yalla rek tax and gogou yalla ko yalla sammu yalla nako yalla deugural vraiment ñun content nañ bu baaxa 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 baax beug nañu demb ndax daara ji ku fa mokal ñu bare depuis 2009 ak legui ñu ci bare ñu fi mokal man ma len teel am ñu bare bo xamna ma len teel ñu tari kérok bu ma woyé na ma señ babakar bi mokal na manako legui luy bexé mënuma sétal ku lo doy mu ñew deglu ko su la nexé ñu dem daara manako daara ëpp na su la nexé ñu ñew Dakar fu la nex ci Dakar yow da ya sét ni ngi ko bëggé ñu défé ko nonu manako lima bëgg dal moy def ko comme nga def lo nday moy taw bu jigen mo waral jotaay bu melni ma wo sumay rak muy señ mor chamé ak señ ngagn mi sun papa lañ ko tuddé ñu ay jambaré alcorane ci yëngu day kaak ñu xam leen ci ma wo leen ne leen dama bëgg kat be sangam ngeen demal ma ca daara ju deglul ma señ babakar ndax señum neena mokal ñu nangul mako contane ci lol sawar ci ñu lolou ko dañ ko def ni sun yef gram ñu ñoo fi aljuma dembu ak li xew yep ñu taxaw ko takon yalla fayle man digënte mor ak señ bass man mënuma ci wax lu bari ndax bass bi mi dem ndar di jangi señ mor mi la fekk jëwon señ mor tiam ta bamuy dem ndar xamul ndar kenn gis na ne mor tiam ma nga ndar jafé am na mujjulay bagage na dem dar xamul sax fon la mort sam deug muy lijeunt bu ñew kërëm 98 la leen fa fekk sama ciatu yaay toll ci jang ma japp ci loxom yobbu ba ndar ñew fekk bas famu nek xawma nak yeen condition ak lan la sax ak mort sam ci bir kër gi mané ko ki dal toll na ci jang yaay set bu jangé yow la bu jangul yow la jébal ko tek fa ñaari fan ñu ñaanal lan dem ba xalé ba wacc ma sha Allah sunu kër ku fa jang alquran ci goor mën na né mo la jangal Mohamedul Bashir mo la jangal ndax lolu mo nekkon yenem yalla ngoy fay yenem yalla yalla matali lepp di geureum bu baax soxnam muy seyni mom la nekk ci bir keur gi ta sen muassasat yi may deg ñu ne Bashir bokku na ci fune xam nga ne ku ci bokku da am temps ndax ishima ari barina
tadribat yi bari na takwinat yi bari na fune ngeen dem dajé yu ne ngeen def te ku ci bok bo ca bokke da nga tew te ko yor dara da nga wax tesa tank kon xam nañ ne kon dana dem ci dajé yoyu ta bu démé dara ji soxna ci la fi bayyi soxna ci la fi bayyi kon soxna su mel non soko amé mu tél sa dara ngangal la ko lepp lu ci war mu ci jëm gudd ak beccëk ta du jambat du la wo dara da ci nek rek su nexé dana ci neex bu naxaré dana ci te bo ñëwé do ko méré ci lu da nga def nangam kon soxna su mel non dañ koy ñaanal yalla lim fi am yalla nako yalla barkel di gëreem itam sunay soxna man dama koy ñëk ci sama aw muy Khadige yaay ki Khadi Ndiaye la tuddu ndax ki badjana muy Khadige di sama aw mom la gëna min ci yaayam mom la gëna nangul ci yaayam dafa melni koku moy yaayam moy leppam bo ñëwé fi bala la laaj kenn an sama badjal la lay wax man nga fay nek ñaari fan mu lay so wax an sama yaay ñom ñaar nak sante len gëreem len ndax mëno nañ ne ma Babacar kat bu démé daara Seigne Bass bu ñëwé tabassu du dem wala nañ ko jëli kenn rek la mëna nek ci kër gi wala ñu sonal machine mais sen yeen neeku ci sen yoon neeku ci buñ ma laaje sax do nga len wuyu ñëma wuñu jël téléphone sax diko wacc lo nek kon ñom itam sen dal gogo yalla yalla may len lu len noppal ñi ngi len sante bu baax di len gëreem di sante bu baax rek képp ko xamne ñew ci jotaay bi ndax gis na fi ñuma xam gis na fi itam ñuma xamul gis na fi ñuma min itam ku melni Seigne Mor Niang joge ba Jamñaajo mok Seigne Bachir ben lañu won ño bokon ben dara ño bokon ben dara Seigne Massek mi bayam ak suñu bay ay wolere lañu ko wax Mansour Sambu bu Sadio ne tafsir ngañ ki bu Sadio bes bu nek bayam daf ñuy wo téléphone di fédali colère gi doxal digënté mok ak suñu waju te lolu ak mbaxam la kon dal ci teunk ma ngi guddal ganna bi ñaanalé suñu waju wu jigen wa ci kër ga biik la ko wo nak inshallah suba ak jamu dana dem ndagaru ci mbiru xalé yi mu ñaan ba xamantuma li muy ñaan kon dal ñi ngi sant bu baax njabootu tafsir ngañ gep ci goor ak jigen ñiñ bokk ak nday ak ñiñ bokk ak bay di sant suñu ay kilifa muy suñu wajur yi nga xamne ñom lañu déssé tay ñom itam ñi ngi leen sant bu baax di leen gëreem ndax ko ci wax lim lay wax moy soñ la ci xam xam ndax suñu wajur mo meloon nonu ñun luñu mësa man defi ci jollof gi ñu noy kuy sa wajur nga na tafsir ngañ liñ lay wax moy tégal ci suuf da nga dem jàngé tégal ci suuf da nga dem jàngé man yorona liggéey bo xamné xeyna waccé 60000 gontu waccé 40000 moy de 48 heures ma dajal ci 100000 francs 20000 ak 30000 par jour xaw bu num toll dem ci jotaay comme ni ñu la wacc liggéey bu wacc son ñuy waxtan ci diiné ma jël kaddu ci benn masala wax ba da na genn gouvernement yow fo dëkk mo nako man jollof la dëkk mo nako kuy sa wajur mo nako tafsir mo nako tafsir ngaaj mo nako sama doom fi amon fi place xaaliss bi neex na lool mais yow fi bokko fi kon lila war moy damal nga top war sa alloué ma bayyi loolo newat del ci war ci daara ji ba légui nak yalla mi ngi sutural ay faaw ju yu bare ñi ngi jaar suñu loxo di génn ta sant yalla rek lañu def kon dal ñi ngi gërëm ñep di ñaanalat Mohamedou Bachir bobu baaxa baax kaddu mi wax yépp ci mom la né jikom la jikom dal la jël sédel ma jikom la jël sédel ma waye dama ko jappé kaddu soñé yeen itam kaddu yi ngeen fi wax yépp ci mom dama dañ koy jappé rek kaddu soñé sen mbax sen jikko ngeen jël ngeen solal ko kon lepp rek yalla yalla def jamm yalla yalla def jibo yalla yalla def xewal yalla yalla def natangi kenn ku ci nek la nga nek jité ko yalla ngi amé ay ndam lolu nak yalla sawan bawon ci bir rew mi yépp jikko yi yaq yi ben marja rek la ñam bu koy juwalat moy alquran te yene ngi bay nak mbay mu re yalla yalla rafetal yep seigne assane ñi so gis ñew na leg gis nañ ko moy ñaari hasani ma sha Allah barki dem lamay seigne bass di wo dem wax lu bare sa digeunte ak mom waye nonu rek la ndax lu bax fu mu mante nek rek dem len jeli te lolu itam ñi ngi lay koy jaajeufale bu baakha bax di la ndokal di la massaw yi nak di len wax dal bashir dal mi ngi nonu kep ko gis xamne jatt wacc na yoon
boko mané wo nga wax ak mom nga wax ak mom soko mënul wo ma man ta japp na né ah yaakarum na lolu dana am waye ndenkana rek kon ñi ngi sant ñep di gëreum képp ko xamné téw na ci goor ak jigen ak fu mu mëna joggé buñ la tuddé ak buñ la tuddut ñi ngi sant ñep di gëreum ñep kon dal ñi ngi dana fofu kaddu yi di bolox ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.